ngi ci émission sama jaar-jaar ak Malick Kamara. Donc Malick Kamara qui est un ami, du collège, non pas collège, mais études supérieures en tout cas, graphisme. Ouais. Et Malick yàlla dafa ñëw rek xamante et puis nekk ay keus gain et puis traverser ay affaires yu am solo daal. Donc xam naa dinañ ci waxtaan plus tard. Mais comme gars yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, bon, on va introduire histoire de xam kan mooy Malick. Donc la première question que je vais te poser mooy qui est Malick? Fan la juddoo? Fan la yaroo? Fu mu jàngee garderie, su fekkee jaar nga garderie, fu mu defee primaire ak collège. Okay. Et puis entre-temps primaire ak yooyu noonu bu fekkee am na ay jaar-jaar yoo xamante ni bëgg nga ñu ko partager aussi. Voilà, le kàddu gaa ngi ak yow. Ok, merci. Je vais remercier ci invitation bi. Bon, di wax gars yi que ni bi mooy son premier live foog na musuma def live Instagram. Donc nag gars yi indulgent. waaw man moom wax dafa ma xaw a jafe donc bon je vais essayer de faire de mon mieux. Donc Malick, comme tu dis, Malick c'est un Sénégalais, hein, comme tous les Sénégalais. Juddoo à Dakar, Pikine précisément. Màggee Pikine, yaroo Pikine. Donc Pikine laa jàngee defee sama primaire. Primaire secondaire aussi Canada. Laa jóge dem de la Fosse, après de la Fosse bon dem seen high. Non am na lu ma déggul de. Canada wax nga Canada de ah. waaw non Canada benn école la en fait bu nekk. benn école la. Ok, école la. C'est une coopération entre Canadiens ak Sénégalais ñoom ñoo ko fi tabaxoon foog na. Ok. Pour ñu tuddee ko Canada mais école bi mu ngi tudd Serigne Cheikh Anta Mbacké. D'accord. Donc bi ma jógee primaire après foofu laa dem après jóge ko dem de la Fosse après de la Fosse suñu high tech. Bon loolu mooy cursus bi en gros. Après nag bon on va un peu détailler un peu primaire bi nu mu fa demee et puis secondaire. maa ci secondaire bi sax la ñuy gën a taxaw tuuti parce que. foofu am na ay jaar-jaar ah. foofu am na ay jaar-jaar quoi j'ai eu un cursus vraiment mouvementé quoi parce que j'étais vraiment têtu. Ok. te teel a bëgg a xaalis quoi xam nga. waaw mais balaa ñuy ñëw foofu Malick seen waa kër yow yaay ban position nga nekk yaay grand frère yaay petit frère caat nga taw nga. Non, parle-nous un peu de ta famille quoi. Caat là, je suis le dernier, le cadet comme on dit. Comme ma koy waxee vive les caat man tamit caat laa quoi et ndar yéen bu ma invité woon la dernière fois moom it caat la donc caat yi am na solo quoi. Donc comme je disais caat là j'ai 8 frères et sœurs. Ok. Une grande famille machallah quoi. Ouais. ma leen di big up ñoom ñëpp au passage. Yàlla ba léegi ñoom ñëpp a ngi fi di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi loolu te. Donc voilà caat là et puis comme ça jardin ñu commencé par jardin bi quoi. waaw am na solo. waaw maa ngi defal jardin pédiatrie bi Guédiawaye. Ok. jàkkaarloog église xaw ma fàtte naa turu église bi am na benn église bu mu jàkkaarloog quoi. Ok. defal sama jardin. après jóge fa dem neuf. école neuf. nañ xam école neuf ak ñu fa jaar nañ xam. Ok. Après mu am entrée en sixième dem Canada. Ok. Ok donc. École Canada. École Canada. Ok. mu fa jógee fekk bon c'était après le BFM quoi. D'accord. Donc après le BFM j'ai commencé comme vacances yi c'était les vacances. Et que comme sama xarit yu si bëri ñii ay marchands ambulants la ñu woon suivant. Et ñenn ñi commencé woon nañ bàyyi jàng du xam nga entourage rek tout le temps dafay jouer ci xale quoi. Ouais, ça c'est vrai. Et puis ak influence bi.
après le BFM, j'ai commencé à faire des petits boulots quoi. D'accord. ànd ak benn copain j'avais un ami maa ngi koy big up Sama Ndiaye. Samba Ndiaye bàcc. waaw sûrement mu ngi seetaan quoi. Ok. donc ñu commencé dem ville ji def comme marchand ambulant yi def rek rango ay bagages commencé jaay. tey. xam nga taxaw ci feu rouge yeeg yooyu. ok. tu vois depuis temps yooyu fekk na les téléphones portables ñu doon soog a commencé di am Sénégal. gars yi bu ñu jëndaan téléphone tout le temps dañu doon jënd benn pochette bu ñu koy def quoi pour couvrir ko et tout pour mu nekk en sécurité. donc affaire yi ñu doon jaay du temps de Sentel. waaw loolu yàgg na. yàgg na. Sentel moo nekkoon en face principale quoi hôpital principal. ok Sentel après ak Sonatel. voilà. dañuy tax jaay ay pochette téléphone jaay ay pochette téléphone. bon ba école tijji bon ma arrêté commencé dem école commencé jàngi. d'accord. def seconde. mais bon dem naa classe saa yi deux mois laa def sama bopp bi dara nekk ci jàng xaalis bi rek xaalis ma doon. seconde ba nga demee seconde quoi. ba demee seconde waaw. tey. dafay toog classe mais j'étais pas là en fait. donc du coup maa ngi xalaat xaalis ci vacances yi xam. un peu pour dire que ni xale moom bu tollee ci jàng rek nañ ko obligé mu jàng. ça c'est sûr boo xasee ba après daf lay perturber quoi. dëgg la. tu vois donc ma def 2 mois affaire yi xamatuma lu ma niru. ma commencé yow boobu baa ngi ci tali bi daal. donc des fois ma jàngi des fois. xëy un bon jour daal nag paa bi man daal instant bi gisatu ma jàng quoi damay bàyyi jàng quoi. waaw gisoon nga weccit bi quoi. imaginez ci kër boo xam ni xam ñëpp ay jàngkat lañ ko fa. léegi le dernier ne non mu ko man du ma jàng. c'était le dernier sama les grands frères ñoom maa ngi leen di biir aussi Papi Sam Oumar. Prytanée militaire lañ def xam nga. ah ouais. c'était de brillants élèves jël ay concours général Sénégal et tu vois. voilà quoi c'était vraiment une famille boo xam ne famille jàngkat la quoi. jaajëf. donc imaginez. donc le vieux revenait pas quoi gàll bi ñëpp ne non mais kii dafa dof wala quoi mu demee ne xale bu ndaw di doog a naan da ngay bàyyi jàng. t'avais quel âge. bon yaa ngi am ay peut-être 16 ans hein 15 ans 16 ans. 17 16 ans quoi. at yooyu quoi je xamatuma exactement ban année la mais at yooyu la quoi. ok. tu vois. pas un peu tellement. Bon, il m'a dit que non, bon, tu restes pas chez moi, tu sors de la maison. Menacé quoi. C'est moi quoi, un peu. Ah. Comme j'étais têtu, et puis comme nous avons comme chat, ils m'ont dit de bon. Ah. On a pas, ok, grave, on va again. Non. Dëgg fi rek ne da ngay génn quoi. Amoon nga fu nga dem. Da nga amoon fu nga dem. Non, au moins, j'étais juste allé dans pour ben copain. Ah. Gale Wos, c'est un ami. Man koy ziar di ko bëgg. Donc c'est juste sama kër donc quoi. ñaari kër mu pare quoi. Donc guddi boobu foofu dem tëdd fanaan fa quoi. Donc ma fanaane le lendemain gars yi xëy dem wër si ma ñëw jël si ma quoi. Sama paa bi moom jotee quelque jabootam du fanaan fenn dafa bëgg doom tellement. koy ñaanal fi mu nekk yàlla na ko dàqal fii quoi. ah ok daf ñu génn àdduna. génn àdduna en 2003. ok. donc gars yi jël si moom bu ma jël see bon ñëw gàlle wax ku nekk ñëw woo waxtaan raisonné saa yi ma taxaw fi ma taxaw rek man daal saa waay parce que moi en fait dans ma tête je me disais que ni booy après plus tard pour am xaalis tu vois. ok. xelu xale rek je me disais que ni non instant bi mën naa am xaalis maa ngi liggéey maa ngi am xaalis mais pourquoi may nekk sonn sa bopp si gars yi.
Ah, right. xam nga. C'est vrai. Après noonu mu commencé dellu temps commencé defaat li ma doon def di jaay pochette téléphone xam nga dugg génn taxale bon ma copain boobu ma lay wax bàcc aussi waaw ba benn instant affaire yi commencé xam nga commencé loo doxatul noonu trop comme tabaski di ñëw quoi Ok. puis sama jaay nag bàcc ne ma bon ce qu'on va faire on va aller acheter balu dàll quoi ñu ne ok ñu dem jënd lay balu dàllu jigéen ñi quoi dàllu wanteen waaw cey après dem marché HLM lal suñu kii commencé yuuxu comme ñëpp di marketing direct di marketing quoi tu vois on l'a fait ba tabaski bi jeex bon on a gagné pas mal d'argent et puis bon là après moi je me disais que ni comme instant bi am na benn xaalis bu ma denc parce que pendant tout ça là aussi le fait que bi ma nekkee ma doon jaay pochette téléphone ak bi ma doon dem marché di jaay daal yëpp maa doon denc sama xaalis quoi sûr ok maa doon instant boobu man daamaata gëm naa que ni non damay am xaalis sûr tekki nga quoi et puis comme dëgër naa bopp waa kër ga ku nekk wax na ma bañ donc je ne devais pas ñëwaat les mains vides wala je ne devais pas les décevoir en quelque sorte en fait. je vois. donc après ma téye xaalis bi comme jaay du sama xamoon naa ni jaay du sama je sais pas comment l'expliquer du sama point fort en fait. du sa point fort quoi waaw. ma jaay dañ koy mën dafa am ay nit ñoo xam ne dañu mën jaay mën a aborder nit mën a wax du genre et ça c'était pas mon fort. du coup donc je me suis dit voir quelque chose boo xam ne je me sens à l'aise ma def ko quoi. j'ai gardé de l'argent et puis di xalaat lan laa war a def. c'est vrai. benn guddi may waxtaan ak benn copain Bijou maa ngi koy nuyu moom sama copain Bijou Kébé. ñu ne mais boy pourquoi pas duñu on va créer benn disquaire quoi. benn xam nga disquaire xam nga bibliothèque ni ñu ko wax vidéothèque. wala disque store quoi. waaw benn genre bibliothèque de vente de CD. ok. voilà parce que c'était à l'époque yoo xam ni VCD ñu doon soog a ñëw Sénégal est-ce que ok. DVD truc du genre c'était quelque chose de vraiment nouveau quoi donc on s'est dit non nañ def lii et puis moom dafa amoon ordinateur parce que il faisait da doon def infographie un peu donc ñu commencé CD di jaay CD yi affaire bi commencé dox ñu ne non dañuy ubbi benn affaire donc du coup moi j'ai pris mon argent ma doon yëpp dem jënd ay CD vierge des CD vierges et puis des CD les DVD là à louer. waaw ok moo ñu ñëw ubbi loué benn magasin ci kaw tali bi noonu juste suñu koñ ci kaw tali bi carrément aw chargé ko nag toog commencé teg suñu son yokku comme ñu ñoo si nekk nag commencé xam nga ok ça on l'a fait quelques mois mais bon ça ne marchait pas en fait ça ne marchait pas pour plusieurs raisons en fait taxul woon quoi. ok. le temps filé quoi ma toog xalaat nga xam ne bii daal vraiment li jëmul kër quoi. donc ma dellu gaal ne gars yi damay jàngiwaat quoi. vraiment kon dem nga ba sonn quoi léegi dangay jàngiwaat ma ne waaw damay jàngiwaat. yàgg paa bi du yomb de. du yomb. donc boobu moom dellu fa nga jógee quoi. dellu fa nga jógee. donc boobu moom tu es xam nga j'étais obligé d'être réglo quoi. merci waaw. parce que dem nga def say bêtises ba sonn tu reviens da ngay jàngi et puis gars yi dina fayal et puis xam nga. tu n'as pas amuloo droit déconner waat quoi. donc ñu dëgg dëggal xam nga ba yóbbu ma de la force. après foofu à partir de la force foofu laa defee foofu laa continuer sama cycle.
suivant. Mhm. Après bu ma jógee de la force on m'a demandé de va t'inscrire def études supérieures. Mhm. J'avais un frère Oumar maa koy nuyu il m'a appelé na ma bon lépp pour motiver ma et puis pour bëgg ma jàng parce que temps yooyu moom mi ngi waajal dem Canada en fait. ok kenn ci ñu nekkoon Prytanée wala. waaw kenn si ñu nekkoon Prytanée voilà. waaw kooku de moom yoonam dina gaaw. est-ce que va donc maa ngi dama xam nga defal sa benn première année formation et puis cours après moi on va essayer de voir comment faire pour que nga ñëw Canada. m'avait un peu même orienté ci yenn domaine yoo xam ni soo demee foofu trouver un boulot ou t'insérer dina yomb ci yow quoi. mais man daal boobu saa vraiment jàng bi gisatuma ko woon quoi. ok. xam nga affaire xaalis bi rek moo nekk ci bopp xaalis bi rek a nekkoon ci bopp. non foog nga non da nga teel a xam xaalis quoi. waaw. ok. nga ne faw nga tukki dee da ngay tukki. sa new ci leneen. donc foofu lañ tolloon. donc on te laisse possible. donc comme je disais instant boobu comme tukki bi rek laa gisoon. commencé dëggal xam nga dugg ci affaire ba war a dem quoi. ok. bon quand je dis que dugg ci affaire ba war a dem mooy que ni les papiers n'étaient pas en fait réglo quoi. non parce que nga yàqamti woon. parce que dama yàqamti woon juste. on m'a dit de faire une année ñu régler temps ñu régler papiers yi ma ne du ma xaar. xam nga instant boobu dem rek. bon tu as eu un bac quoi est-ce que déjà tu étais un bon élève wala man ak yow a yemoon parce que maa ngi doon wax sama jaar-jaar léegi. non je dirais pas que j'étais un mauvais élève. yaa ngi woon ci digg bi quoi. waaw c'est moyen mais en fait dama bëggul woon jàng fa. waaw loolu il y a pas d'élèves nuls en fait d'élèves yu distrait wala ñu bëggul jàng rek. il suffisait que ma def tout effort rek et puis dem sama yoon quoi. c'est vrai. mais heureusement que j'ai eu des parents yoo xam ne tout le temps. ñu ngi ma doon encourager tout le temps pour que ma jàng quoi xam naa bu dul woon ñoom moom heure bi dama si génn quoi vraiment. ok. tu vois. donc après déjà xamoon naa lu ma bëggoon def parce que déjà bi ñuy ubbee kii bi ghetto shop mooy fi ñu doon def les CD et puis def location yi on faisait un peu d'infographie en fait. tu vois. donc instant commencé naa bëgg infographie bi commencé di def ay montage des trucs du genre un peu pour m'exercer. tu vois. donc xamoon naa ne plus tard que c'est ça que je voulais faire en fait. d'accord. donc tu vois. mais bon. ok. après ça ma jógee foofu kaaw bi ñu ne ayca gars yi ne kaaw ma ne ayca def samay dëbbal ba gars yi dentil ma ay papiers ma ne ayca donc sur les papiers. sur les papiers. Steven Eric Taylor laa tuddoon quoi je me rappelle de ça je me souviens de ça su ma koy xalaat damay retaan quoi. Steven Eric Taylor. non yow kon kay ku la joxoon kii yéen benn bouteille bière nga dóor ko. non instant boobu j'étais prêt. parce que déjà sama frère bi ma yóbboo aéroport. bon bi ñu nuyantee bay dem dafa am lu ma fàtte woon quoi. dafa am foog naa lu ma fàtte woon ci moom lu ma waroon récupérer. donc après mi ngi may woon xam nga Malick dégg naa Malick bi de mais boobu man daa maa teg tuddutuma Malick. wuyu ma ko. Steven. il a fallu que sama jarbaat Ibrahima sama jarbaat bi ñu àndaloon. mais Steven. ma soog a tourné. ne ko mais what's your name. maa doon nangoo too dégg wala. non gars yi xoolal nekk naa canadien instant boobu. jërëjëf waay. tu vois bon foofu naa nag comme on dit foofu la ma yàlla doon xaaree. xam ma dem je suis parti bon dem ba aéroport war a génn joxe sama daal dama ñëw joxe samay papier waa ji ubbi xool ne ma ne xam nga météo la wax. mais loolu fan la Sénégal wala Canada.
non boobu dem naa ba àgg. Ah ok yow kon Sénégal ñoom ils ont vu que du feu ñoom Steven la ñu jàpp xool nañ vérifier jël nañ say kii nga dem. nga dem. mais temps yooyu xanaa amuloon ay histoire d'empreinte kii biométrique ak yooyu noonu. non c'était ça mais xam nga les trucs de voyage là la plupart du temps c'est des deals en fait. ok. tu vois donc Sénégal mën nga romb Sénégal mais boo demee fële xam nga. effectivement. j'avoue. tu vois donc gars yi ma ñëw gars yi na ma non yow sa papier yu baax. ok. mais comme on dit li ma naan foofu la ma yàlla doon xaaree peut-être que punition la woon un peu. mais foofu dama si jàng lu bëri quoi. tu vois. ok. parce que déjà y avait un autre gars boo xam ne on avait pratiquement les mêmes papiers en fait. tu vois même circuit bi lañ jaar le gars il est passé. waaw ñu téye. gaan bi jàll. gaan bi jàll na man ñu téye. mais waaw mais attends bëgg naa comprendre benn affaire. yéen fan lañ leen téye parce que jël ngeen avion bu dugg ba génn dugg Canada xam naa ngelaw bu sedd bi ëff la. après bi ngay jàll police bi lañ la ne taxawal na la. non à l'aéroport xam nga tu présentes des papiers pour sortir. waaw mooy booy jàll police bi. waaw police bi tu viens ñëw jox sa papier déjà bi may joxe papier dama fàtt dama am na benn papier bu ma téewoon je crois que c'était mon billet ou un truc. waaw. te boobu j'étais vraiment stressé quoi tamit. ah ok. assuba moom boo nekkee ci lu dëgg moom. te boo àndul ak sa sang-froid rek. il suffit que nit xool la yow vraiment tu es chelou quoi. waaw c'est vrai. assuba. donc ñu teg ma côté bële ma taxaw fa patienté quelque temps après gars yi ñëw dugal ma ci benn bureau posé ma des questions tam. waaw non tu rentres. poser ay questions ok. oui du genre est-ce que yow la posé ma ay questions du genre fi nga dëkk ban rue la xaw saa xam nga foofu musul dem bu la laajee loolu da ngay daanu. waaw c'est vrai de. ça c'est vrai. c'était vraiment pas intelligent quoi. ok donc ma ne ok grawul ba am ñibbi quoi comme puisque gars yi bëgguñu ma seen soxla ma seen dëkk donc ma ne grawul ba am ñibbi. ok. et puis ma ñëw aéroport non man je me disais que damay wàcc aéroport rek dem sama gaale dem sama yoon quoi. waaw. ma ñëw aéroport mais bon di laaj samay bagage gars yi ne ma non yow ci mbon gars yi escorte ma yóbbu ma ci kaw ci kii bi nekk foofu gendarmerie. mais maanaam nu mu demee nii man saa yi dama dem tukki gars yi dellu si ma baale ma ñib gars yi ne ma non tu es poursuivi pour faux usage de faux. yey. ah bon gars yi ne ma yëgal ma ci kaw poser question door seen procès verbal ne ma ayca section 100 mètres. direct. cool. wala nag fii la ma yàlla doon xaaree quoi vraiment. yi moom defe naa ni tu t'attendais pas à ça mais léegi lu ma bëgg a xam ci biir avion bi. da nga amoon policier bu la accompagner wala dañ la menotté woon wala dañ la teg benn place. non du la teg dara da ngay toog mais déjà tu n'as plus tes papiers. ah sa passeport doo ko yor. tu n'as plus tes papiers man papier yooyu sama passeport boobu laa ci teg bët ba ni may wax yow nii. gisaatoo ko. gisaatuma ko. ok. mais si biir avion par exemple da nga toogoon ak ñëpp comme qui voyage quoi. nga toog comme qui voyage mais gars yi woote nañ fi ba déclarer loolu ba pare. ah signalé nañ ko ok. xaar quoi en fait. donc yow su fekkoon soupçonné nga boo yegsee gars yi dañuy paqueté mënoon nga xool fooy jaar rek jaar ci tarmac bi rek tëb giri ñibbi quoi. dana ko jaar yoof yooyu noonu rek génn dem ñibbi quoi seere kat. ça c'est clair su ma xamoon ni su ma ñëwee gars yi may yóbbu fële moom non bu sonn kon duñ ma jàpp quoi vraiment. d'accord bon j'aimerais faire une pause rapidement parce que li nga wax c'est dafa am solo et que je pense que le tournant du live en fait c'est ça c'est que ni
ni mu demee ba ñu teel a Canada c'est important aussi gars yi comprendre qui est l'univers de Malick parce que d'habitude j'aime bien illustrer et j'ai 2 personnes qui sont connectées là qui ont à peu près une idée de ce que je me prépare à montrer donc là tu me reçois. Je le reçois, oui. D'accord. Donc, c'est juste moi qui dois régler un petit bug là. Donc, aujourd'hui, j'ai passé du temps comme j'aime bien le faire avec les autres et pour montrer un peu l'univers de Malick. Et day am solo léeg-léeg nga wan gars yi quoi lan nga gis ci Malick donc tey lii laa doon job donc li ñu mën a gis mooy Malick boot na ay bagaasam di dem ok waa Sénégal ne ko Malick bul dem ñii tee Malick dëgër ba mu demee tubaab bi na koy dellu donc ce que j'ai voulu représenter aussi c'est que waaw ba ngay dem da nga jamoon naa xam nga jëm nice ne tekki naa mais vraiment gars yi delloo si waat la mais li ma bëgg a représenter foofu mooy voilà je pense que su ma comprendre bien ton histoire à cet effet je vais introduire dimanche sax gars yi gis donc su ma juumul sa papa bi ngay dem sa papa nekkatuloon ci àdduna. non sinon c'est sûr que doon moon mos a jël yoon boobu quoi. waaw gis nga. parce et que je pense que tamit. parce que je disais le vieux c'était quelqu'un boo xam ni bon moom droiture rek quoi. ok ay affaire de lakk-lakkal dugg yooyu moom il n'est pas dans ces choses là. soit tu fais les choses dans les règles wala nga bàyyi quoi en fait c'est ça. ok je vois et en fait ce que j'ai compris c'est que c'est là la ñuy yegg si. yaa ngi ne da ngay voyage. mais quelque part même damay jàpp ci àdduna même sa waajur bu nekkatul fii day continuer di fi nekk mais d'une autre façon. c'est-à-dire en esprit et waajur dafa fort fu mu mënti nekk day sàmm njaboot même bu nekkul ci àdduna. et je pense que ce que j'ai voulu représenter loxo bu ci kaw mooy peut-être la divinité yàlla bu bëggul nga def dara tamit da ngay dëgër bopp rek mais wiri jaari ndaare sa papa bu bëggul nga def dara c'est pourquoi j'ai mis cette main plus grande et supérieure en haut maintenant loxo bu ci suuf je pense que aussi mille créa bu demoon Canada mille créa du mosu juddu quoi peut-être on gardera sur les extraits de naissance qu'un jour Malick Kamara était né et devenu xawma Steven Taylor mais on n'aurait jamais eu peut-être ce mille créa aujourd'hui et je pense que loxo bi tàllal ngelawaa doonoon ne juróomi baaraam yi ñu tàllal yalwaan na mais aussi juróomi baaraam yi ñu tàllal defe naa tamit ñaan ndimbal la quoi te gëm naa ne yaa ngi jàppale ñu bëri et dinañ ci ñëw si kanam mais bon je voulais absolument introduire cette image pour ñu mën a continuer et puis nga wax ni nga yegsee right merci beaucoup mais bon ça me suit xam naa peut-être ñi seetaan ñooy ngay xool naan waaw affaire bi grave mais tu connais ça c'est tout marque mais waaw gis nga dañuy jéem rek comme d'habitude et puis topp ci tànki grand yeeg tànki ñoom lañ créé du coup bi nga yegsee gars yi dañu def ak yow. bi ma yegsee dugg prison quoi. non gars yi yàggoo sax sa kër wax sa njaboot sa waa gaale ne ñibbi si nga. non àgg kër non doo àgg sa kër sa waay su ma demoon kër ga gars yi duñ ma gisaat. ok. dama agsi rek gars yi yëgal ma ci kaw. commencé me poser ay questions commencé enquête parce que xam nga yooyu aussi. gars yi dañuy ragal que ni y a un réseau derrière toi wala un truc du genre donc foog ñu laaj la.
pour voir où tu as eu les papiers, des trucs du genre, def une enquête quoi. Mais bon, en fait, je n'ai voulu rien dire parce que aussi tamit y avait mes proches ils étaient derrière, donc j'ai pas voulu lâcher l'affaire quoi. Ok. Bon, après ça, ñu dóor seen PV ma expliqué ñu ma na leen xam que maa lu jëm samay papier dem et tout ñu dóor PV na ma Aïcha da ngay dem 100 mètres après d'ici une semaine tu verras le juge. Ah ok, ñoom ñoo prévoiroon teel a une semaine. Bon xaw ma nu mu demee noonu en tout cas daal xam naa dem naa 100 mètres def naa fa pratiquement 10 jours avant de voir le juge. Ok. Ah yaa may baral noonu. Donc gars yi door la ci gris yi quoi. waaw voilà mais foofu aussi jaar bu ma neex la ci sama life. Ok. Parce que ça m'a permis de am beneen vision ci àdduna bi. Parce que quand bi ma duggee foofu en fait les gars m'ont demandé lan nga def ba ñu indi fi je les ai raconté mon histoire. Ensuite ils m'ont raconté leur histoire en retour. Bon après m'avoir consolé, après m'avoir réconforté quoi. wax ma ñii di ma wax lii moom fi indi après yow da ngay dem ba sax da ngay fàtte sa bopp. gars yi noonu ma raconté seen jaar après ça m'a permis de beaucoup réfléchir. On peut dire que ni transition entre vraiment mentalité adolescent ak mentalité adulte quoi. mën naa ni foofu la tàmbali quoi. Vraiment foofu la tàmbali quoi. Parce que j'ai beaucoup réfléchi xam que ni amoon naa erreur yoo xam ne def naa ko yoo xam ne mënoon na ma fi indi quoi. ñeneen ñu dul voyage quoi. Voilà ñeneen ñu dul voyage et ça aurait été pire quoi vraiment. Ça c'est vrai. Parce que bi ma duggee j'ai rencontré un gars boo xam ni sama quartier la dëkkoon tu vois. Ok. Un gars boo xam ne bon je vais pas dire son nom mais j'ai eu à traîner sax avec lui ci temps ci bi ma gën a nekk xale tu vois. nga fekk ko foofu. Je l'ai retrouvé à l'intérieur et bon dafa bokkoon ci benn genre braquage gars yi indi ko foofu. Ok. Donc, le gars m'a expliqué qu'il a fait des années là-bas, il n'a même pas vu le juge, il n'avait pas d'avocat, il n'avait rien. Effectivement. Donc mën nañu wax ne prison yi bëri na ay gars yi fa toog et ñu war leen juger peut-être seen peine waruloon romb 1 an mais ay 5 ans ngi noonu ba léegi ñu toog foofu kenn xoolu leen quoi parce que amuñu mbokk. Non duñ jeex. Gannaaw ay góoboo jeex quoi. Ok. Donc ça m'a permis de beaucoup réfléchir. Xamoon instant boobu dama ne woon non là je n'ai plus droit à l'erreur su ma génnee fi moom xam naa ni lii laay def je vais aller droit au but quoi. Ok. Tu vois. Donc j'ai fait pratiquement 10 jours. Pendant ce temps là tamit sama waa gars xamuñu woon damay en fait peut-être que amoon na ay quelques personnes yu ko xam mais ma mère ne savait pas que j'étais en prison. bu ko xamoon du baax. te bu ko xamoon peut-être que dina ko créer ay feebar wala des trucs du genre. Effectivement. Xam nga yaay dafa kéemaane quoi. Effectivement. Tu vois. Donc après j'ai juge. Mais am na benn question par rapport ak épisode prison bi quoi. Ci gars yi question yi ñu posé yëpp pendant bi nga fa nekkee yaa ngi dégg ah. Malick toujours problème de connexion. Malick yaa ngi dégg ah. Connexion oui maa lay dégg waaw c'est bon. Je disais en fait que détenu yu nga taseloon foofu noonu. ñu la ciy nettali seen jaar-jaar am na benn jaar-jaar boo xamante ni c'est resté ancré dans ta tête que léegi nii mënuloo fexe ba mu génn sa bopp par exemple.
bon am na si benn boo xam ne tout le temps. ça me revient à l'esprit quoi. mooy ban. benn bi en fait c'est un gars boo xam ni bon d'après ce qu'il a expliqué da doon liggéey comme chauffeur si benn gaal xam nga. expliqué woon na ma benn dame en fait c'est nit ku siiw la en fait ku ñu xam si dëkk bi xam nga suivant. donc benn instant gars yi jiñ ko ne dafa sàcc ay oru femme bi et tout des trucs du genre. ok. tu vois buñ ko jiiñee gars yi femme bi woo police gars yi ñëw jël si ko xam nga ñu ko jël see torturé ko ñoo torturé ba waa ji wax que ni moom moo ko jël alors que ni réellement il jure que ni il l'avait pas pris. mais gars yi ils l'ont tellement maltraité que ni. mu nangu nekk sàcc sax moo gën muy suuf. ba mu nangu que ni moo ko jël quoi. d'accord. donc le gars il est en prison. Injustement quoi. Injustement. Et après il s'est trouvé que beneen waa ju mu nekkaloon doon si kër. waaw. je crois que c'était un jardinier un truc du genre. Le gars est venu le voir en prison. li ñu ko doon jiiñ feeñ. donc noonu lañ ko fàttee ci grille yi quoi ba léegi. noonu lañ ko fàttee ci biir lañ ko fàttee après je pas bi ma génnee aussi amatuma woon ay nouvelles parce que mais histoire la boo xam ne ba léegi dama te ay cas yu mel noonu dafa bëri mu Sénégal moom nit da lay toon jaal et puis après du mujj fenn quoi. kon yow par exemple peut-être sa frère yi bu ñu taxawloon ci sa situation mënoon nga fa yàgg comme gars yi quoi. c'est clair mënoon naa fa yàgg. ok. des cas comme ça tu le vois tous les jours quoi. Vraiment. Ça c'est vrai. donc après gars yi lijjanti ci suuf. J'ai vu le juge me donne 1 mois avec sursis. Ok. Bon, après, je suis sorti. Alhamdulillah. Donc, par exemple, ce que je peux comprendre, moi, mentalité, tu avais une mentalité de garçon et au sorti, tu es devenu un homme, quoi. Vraiment. On peut dire ça, quoi. Ok. Super. Parce que je suis sorti avec les idées beaucoup plus claires. Je savais que pour rien au monde du ma dugg ci ay affaires yu dëng ba di war a retourner en prison quoi parce que j'ai eu une idée de ce que c'est vraiment la prison en fait. ok léegi d'habitude dañuy naan prison ba nga fay dugg booy bu ndaw ngoon te fekkoon nga fay punkal et d'habitude prison yi xam nañ ni les plus faibles sont maltraités voire même des fois. Si on peut dire entre guillemets violé yow noonu def ba génn ci gars yi nga yërëmoon wala da nga amoon protégé wala il faut que stratégie la quoi noonu def ak gars yi noonu def bëri ci bon foofu ma duggee déjà parce que bay dugg j'avais de la chance sur moi comme bay dugg à l'entrée dañ lay fouiller et puis on prend tout ce qui est argent tout les bagages yi nga xam ni comme ay xaalis wala des bijoux de valeur wala des trucs dañ koy récupérer quoi à l'entrée. Donc yoroon naa peut-être ay 1000 euros yooyu d'argent. Argent de poche ay 1000 euros bi rek ma bàyyi ko foofu à l'entrée. Maintenant bi ma duggee ci biir dama xool en fait li gars yi gën a soxla foofu. c'est-à-dire gars yi pon jaral na leen lu nekk quoi. Pon. mënuñu dox bool ñu laaj pon ah. waaw gars yi pon gars yi saa waay boo amee pon da ngay nekk seen xel. donc j'ai demandé ñu jox ma ay bon parce que y a une boutique bu nekk à l'intérieur. Wow. Donc da ngay wax gars yi quoi garde pénitentiaire yi ñu jox la bon. waaw. la defalal benn bon nga wax li nga bëgg a jënd ensuite nga dem déposer ko ci boutiquier bi le boutiquier te donne ce que tu veux après moom day dem déposer bon bi caisse ñu fay ko quoi. ok. Souvent donc j'ai acheté beaucoup de pots ngeen distribuer gars yi.
dealer de pot. nekk man may distribuer nekk distributeur de pon quoi vraiment. gars yi def la copain protéger la. gars yi def ma copain xam nga tëdd guddi bi j'avais vraiment pas de problème quoi comme li gars yi wax guddi gi dañuy paqueté gars yi vraiment guddi bi gars yi xalal benn côté bu baax yooyu man gars yi kaay tëdd fii tu vois. suba nga dóor ma pon quoi. mais vraiment j'étais à l'aise quoi. ok cob bi noo doon def comme ça waa gars yi yëguñu woon ne yaa ngi foofu. ah non cob bi moom vraiment premier jour bi gars yi ñëwee bu ubbi siwo bi parce que gars yi genre siwo la ñuy def affaire bi quoi. non comme ay ñamu mbaam quoi am na. comme ni ñu indee ñamu mbaam bon bi ñu ñëwee bi ñu ubbee siwo bi rek vraiment j'avais envie de vomir quoi. déedéet waay. mais comme j'avais faim aussi je me suis dit je vais manger. waaw. bon lekk naa ko benn fan deuxième jour bi ma jëm ko forcer mais vraiment ça ne passait pas quoi. ok. bon après nag ci la gars yi xam nga y a des gens yoo xam ne ñoom dañ leen di indil seen waa kër yi dañ leen di indil añ. donc tout le temps ñoo ma doon woo ndax ma ñëwoon añ si xam nga donc foofu laa doon lekkee quoi. ok. vraiment c'est 10 jours yoo xam ne jàng naa ci lu bëri quoi. waay yaa may te ci poser une question mu ne ba nga génnee foofu est-ce que sa xol tooy na ba nga am envie en tout cas mener une action caritative wala benn genre jàppale gars yi. effectivement parce que comme je disais j'ai eu à rencontrer ay boy yoo xam ne peut-être que j'ai traîné avec eux. ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir. ok affaire bi ça m'a vraiment fait mal. di gis ñoo xam ne peut-être que dañuy ay affaire ñàkk fa leen la fay indi ay tux wala ay doon xeex xam nga gaañante et puis gars yi xam naa leen si jël bi te et puis ñooñu ñàkk luñ def wala ñàkk éducation wala ñàkk ay parents yu leen jàpp rek moo tax ñu retrouver wu foofu. ok. te je me dis que ni man mënoon naa nekk seen place donc de là je me suis dit que je vais essayer de créer peut-être un truc boo xam ni peut-être que les jeunes gens yi nga xam ne ñu nekk dans mon quartier di taxawal dinañ ci mën a jàpp. même bu dul dara nañ ci mën a jàpp def ay boulot yu sew même buñ ci def boo xam nañ ci gis seen bopp quoi en quelque sorte. effectivement. et c'est de là que m'est venue sax l'idée vraiment de m'immigré. d'accord donc balaa. xaw ma woon ni je n'ai pas l'idée carrément de m'immigré mais je savais que ni bu nga créer un truc boo xam ne vraiment les jeunes de mon quartier. dina créer de l'emploi quoi. très bien. am na solo lool du coup bi nga génnee après tu savais ce que tu voulais faire après yan action nga mené. bon après bi ma génnee je me suis renseigné déjà bi ma génnee tak li ma njëkk def xamoon naa ne instant boobu dama il fallait que ma jàngi quoi. il fallait que ma jàngi parce que vraiment si tu veux créer benn structure wala nga créer de l'emploi wala quoi que ce soit. il te faut un minimum de bagage quoi. ça c'est sûr. donc là je me suis dit que vraiment amatul xaar on a perdu assez de temps comme ça. et que il est temps que ñu xam li ñu bëgg xam fi ñu bëgg a dem et puis dox jëm ci quoi. c'est sûr. donc de là dama génn rek directement je me suis renseigné sur les écoles qui ñi nga xam ne yoroon def multimédia infographie truc du genre. et on m'a recommandé Sen High-Tech. J'ai pas hésité j'ai xam dem inscrire directement. ok. bon après foofu j'ai rencontré Marc. ako jaar voilà. nice. bon de là après bon je savais que ni là voilà xam naa li mu bëgg et xam naa fu may jaar ba réaliser ko quoi. ok. donc comme multimédia laa bëggoon def xamoon naa voilà une belle photo ah. la promo est là la promo. ah gis nga. rest in peace Sissoko. waaw on doit regretter Sissoko juste un seul qui nous a quitté mais tout le monde est là.
Donc, comme vous pouvez voir, les gens qui sont debout, celui qui est complètement à l'extrémité gauche, hein, en pull noir, rayures blanc, c'est Mohamed Sissoko qui nous a quittés. Et juste à côté de lui, c'est moi, Diar. Et à côté de moi, avec le bonnet, mon poteau Malick KAMARA. Donc, on était toujours côte à côte. Hein. Franchement, on dafa def dañu passé rek nekk ay copains quoi. Bon, après, il y a d'autres amis. Hein. Awa, la fille de la promo, Lamine son frère, Hassan Kouta de Tikam, Serge, notre ami ivoirien. Et d'autres là. Ouais. Donc, je te laisse poursuivre. Ça n'a été. Ok, bon, après Sun High Tech, je suis inscrit première année. Pour commencer la licence, on devait faire 3 ans. Je suis inscrit première année. Ensuite, aussi, il y a eu beaucoup de challenges. Parce que je suis en classe avec un boy qui est très bien. Boobu dama yéexoon takk nag il fallait ma dabe. Est-ce que waaw ay boy bi muy def nii xam après foofu aussi il m'a beaucoup challengé moom aussi vraiment. Ok. Parfois chez lui. Ouais, tu peux me dire tu m'as beaucoup challengé hein. Comme ça gars yi xam ne mën a voilà tu m'as beaucoup challengé. Parce que je me rappelle bien quand tu dem Gale. Quoi qu'on dise, vraiment, on était en avance sur une promotion. Quoi. Ouais. Bon, bu gars yi di jàng animation, commencé jël suñuy photo ay silhouette déjà commencé faire animation. Tu vois. Et je crois que li ñu gën a challenge aussi bokk na ci comme dañ nekkoon ñaari promotion. Classe bu ci nekk dafa amoon ñaari gars yoo xam ni. Ils sortaient du lot. ñoo nekkoon ils sortaient du lot vraiment. C'est vrai que beneen classe bi André la woon ak Mas. Et Mas je l'ai vu se connecter tout à l'heure. Mas il est là. Ouais, ma koy big up moom it Mas. Il était connecté tout à l'heure. Mas ak André donc ñoom ñoo nekkoon beneen classe bi et puis suñu classe c'était man ak yow quoi. Donc après Sun High Tech on a fait première année. Deuxième année bi ci lañ commencé saa waay ne foog ñu wuti liggéey. C'est vrai. Les vacances deuxième année bi lañ commencé. waaw defar suñuy CV ne bon bi wut liggéey jot na ko. commencé wër déposer partout dox ba mar quoi vraiment. Je me rappelle am na benn jour on a vraiment galéré. dem Mandarine dem Graphie Plus dem on a fait pratiquement le tour de la ville pour faire des dépôts quoi. Déposer un chef kay. Si. Bon comme on dit rek yàlla moom bu la dencalee dara. faaw da nga siy jot quoi. Ça c'est sûr. Parce que bi ñu def dépôt yi man après toog naa yow après si nga commencé def stage à la Sonatel. waaw gars. tu vois. def fa ay kira xamal gars yi ne mais waa mais booy yi muy def nii moom yéema na xanaa amoo beneen copain bu def yu mel nii. Donc du coup le gars m'a contacté pour me dire que voilà Sonatel soxla nañ beneen stagiaire qui a un peu mon profil. Et je crois que ça s'est passé comme ça, j'ai même pas fait d'entretien ni rien quoi. Je me rappelle. Et Jean-Charles aussi. Parce que gëm naa ni lépp si ñoom la jaar quoi. C'est vrai. Parce que bon, à l'époque je me rappelle hein, je pense que football moo bokk na ci lu tax ñu gën ma kii jël. C'est vrai que dama daan ànd ak sama bro di football yi ci ASC bi ASC Sonatel et di defal gars yi bagage quoi mais comme mënu ma woon jouer championnat aussi Assane gisoon na ne boy bi am na potentiel footballistique et mu tombé woon moom bu nekk en tout cas chef de service et c'est là que je me suis dit bon naa yóbbu sama CV tant ñu ngi déposé fépp sauf fu ñu waroon déposer effectivement et c'est là que j'ai déposé et bi ma nee mais amuloo keneen ku mel ni yow j'aurais pu dem ci beneen classe ñu jël fa le meilleur
Comme ça mu nekk peut-être que mais je me suis dit booy def dara autant nga defal ko koo xamante ni ça passe très bien et je me rappelle que je pense que tu étais la personne la plus proche de moi si promo bi parce que dañ doon on se partageait beaucoup de boo demoon découvrir affaire bu bees rek le lendemain nga jox ma si bagage yi vice versa quoi. C'était ça. Je pense qu'on formait un bon binôme. C'est ça. Ok. Donc du coup ça s'est passé comme ça après je me suis retrouvé à la Sonatel ñu nekk fa mag yow stage pendant je crois un bon bout de temps. waaw. Pendant ce temps-là après yow ci nga réglé ses papiers tu es parti en France pour continuer tes études. Man ma def yëfu bëgg xaalis comme d'habitude rek. yow kay tukki booy tukki génne woon nga ci sa xel quoi. waaw boobu instant yooyu la ñoroon nga dem nag mais. instant boobu moom vraiment waxu tukki moom vraiment bëggatuma ko woon dégg quoi. doyaloon nga sëg quoi. Vraiment j'étais vraiment dégoûté quoi. En fait au fond de moi dama doon ressentir que du genre que ni quoi comme quoi que ni ñii bëgguñu ma ñëw seen dëkk quoi. est-ce que dañuy rejeté quoi. waaw dañu ma rejeté quoi sensation boobu laa amoon. Et puis je me disais que au fond de moi non grave damay tekki fii amul benn problème. Effectivement. J'ai pas besoin d'aller là-bas pour réussir. Je peux réussir ici. Tu vois. Je me rappelle que sensation boobu laa am benn année. Je crois que c'est mooy année bi may jënd sama peut-être sama terrain. Ok. Parce que dama prévoir woon dem vacances Paris. Ok. Pour seeti un ami cher. Bon parce que dama doon sonal temps ma booy ñëwal vacances xam nga tu vois. Donc année boobu j'avais économisé de l'argent pour vacances yi mën a dem. J'avais sur moi ay 3 millions xaw ma 3 millions ou 1,5 millions du genre quoi. Mais après j'ai commencé tracter li jënd samay papiers ba affaire yi commencé sotti. Un jour ma toog affaire boobu ñëwaat sama xel quoi. Ok. Ça m'a fait quelque chose vraiment. Je me suis dit que non je vais pas jël sama xaalis yëpp dépenser ko juste pour aller visiter le pays des blancs comme ça quoi. Ouais. mais année boobu ma jël xaalis bi je suis allé acheter un terrain sama terrain noonu laa ko jëndee quoi. Ok. Parce que j'avais vraiment envie de dépenser beaucoup d'argent juste pour aller visiter benn Paris wala benn je sais pas quoi benn Italie. Je me disais que ni bis bu ma fay dem peut-être que ñoom may soxla invité ma ñëw mais je vais pas jóg ma di décarcassé wu pour dem seen dëkk quoi. Effectivement. Après comme tu dis gëm sa bopp rek après petit à petit da ngay que ni li nga doon rêvé foofu parce que boo fa doon li nga doon rêvé mooy dem pour am xaalis. waaw. ni xam mën nga ko am fii quoi. Tu n'as pas besoin d'aller là-bas pour réussir. Effectivement. Donc après là yow tu es parti dem continuer sa jàng man je suis resté. Après j'ai fait 6 mois xaw ma 8 mois après j'ai été recruté. Ok, 6 mois à 8 mois de chômage. Non j'ai fait parce que ñun ki lañ doon def intérim on était des intérimaires biñ nekkee CDD waaw. CDD. Donc yow après bi nga demee toogaat naa fa pratiquement presque 1 an. Ok. Après ci lañ ma recruté foofu. Donc je crois que c'était en 2012. D'accord. 2012. Pendant que j'étais à poster des boulots. Parce que déjà biñ nekkee seen high-tech première année. maa ngi doon def prestation de service à chambre de commerce bu Kaolack. Parce que c'était le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. moom moo nekkoon président chambre de commerce. Président xaw ma secrétaire général daal bu chambre de commerce bu Kaolack. Comme il était directeur d'école donc j'ai eu à travailler avec lui defaral ko ay affiches pour mu décorer école am.
bon après affaire bi xam naa liggéey bi ça l'a séduit. mooy il m'a dit que voilà dama lay yóbbu chambre de commerce bu Kaolack comme ça nga commencé liggéey foofu quoi. ok. est-ce que ma ne ko non man instant yii maa ngi jàng maa ngi première année. ok damay jàng léegi lan daal soo bëggee on peut mën naa leen defal prestation de service c'est-à-dire que ni bu ngeen amee des travaux da ngeen ma ko yónnee ma def ko et je vous balance en ligne. tu vois donc ñu ànd mu jël si ma je me rappelle moom moo ma jël si ba sama kër ñu dem à Kaolack. defal ma un contrat di may fay 150,000 le mois. boy saa boobu yëguma ko. waaw soo bàyyi ci biir. ok. c'est cool ça. voilà on peut parce que instant boobu tamit c'est ma mère qui payait. Et puis après bi ma décroché kii bi ça un peu allégé le truc quoi. j'imagine ouais. bien sûr. donc mais xam comme yóbbu Sénégal rek gars yi dañoo commencé fay ñu commencé ma triander quoi. déedéet waay. xam nga des fois duñu fay des fois nga leen woo doo leen jot et puis noonu xam nga ñu commencé ma da yoral xaalis di ma yoral xaalis ba xaalis bi commencé bëri nekk ay pratiquement 1 million ma gedd quoi bàyyi. non. ok. je me suis concentré sur mes études parce que instant boobu bëgguma woon dara lu ma distraire quoi xamoon naa fi ma jëm xamoon naa li mu bëgg. ok vision bi leeroon na quoi. vision bi leeroon na après sama bopp quoi. donc là ma bàyyi après concentré war sama étude continuer jusqu'en deuxième année on a décroché un stage après un an après bon c'est le boulot CDI en poche alhamdulillah quoi. effectivement. donc boobu après là tu te dis que ni voilà lii laa bëggoon am naa liggéey bon j'ai acheté une voiture bon voilà quoi. yaa ngi commencé di dund sa rêve quoi li nga bëggoon ci sa àdduna yaa ngi koy commencé di am. petit à petit. ok mais après tu te dis que ni tu avais fait une promesse bi nga nekkee fële qu'est-ce que tu dois faire pour les jeunes de ton quartier qu'est-ce que tu dois faire. bi nga demee ba am li nga bëgg enfin ba comment dirais-je am nga oto jënd nga sa terrain xam naa dajale nga montant boo xamante ni boo ko daan gis sa xel day dal. ñëwatuloo ku nekk Canada ñëwatuloo ku nekk France. voilà même man mii bu ma daan ñëw vacances sax demee naan mais man est-ce que nekk mën def erreur non ñëw fekk saa waay ngan di maamu iMac appareil photo dernier cri drone genre action yooyu noonu yëpp franchement je me disais mais ñoo nekkandoo woon Sonatel su ma demuloon xëy na c'était mon destin d'aller poursuivre mes études. xëy na bu ma demuloon on nous aurait recrutés tous les deux parce que on était de très bons binômes et je pense que peut-être ils allaient choisir quelqu'un d'entre nous et ou bien ils allaient nous prendre tous les deux mais des fois je me disais man mi nekk France j'ai pas ce matos-là que tu avais au Sénégal est-ce que moi je suis pas en train de louper quelque chose au Sénégal et franchement personnellement je peux dire que à chaque fois bi ma doon ñëw tu me motivais en fait à revenir et surtout à investir sur du matériel multimédia nga xamante ni foo dem mën na la topp et tu peux faire quand même des choses et c'est pas parce que nit moo ngi Canada wala moo ngi France que moo gën ki nekk Sénégal wala moo dàq liggéey ki nekk Sénégal wala moo ëpp matos ki nekk Sénégal parce que léegi Amazon fépp lay livrer et ku nekk am nga mbokk bitim réew boo xamante ni boo soxlaa dara nga fay ko mu régler la ko mu ñëw quoi. effectivement donc je te laisse poursuivre. effectivement donc comme ça après on est passé de bon am na li ñu bëgg maintenant qu'est-ce qu'on doit faire. qu'est-ce qu'on doit faire parce que mun ñu ti dajale xaar di feesal compte bi après quoi. ouais. mën nañ aider mën nañ participer ci société bi fexe que jéem a wàññi chômage bi ci quartier yi voilà. donc là bon ci lañ commencé taxawal ñu créer am. ok. ça n'a pas début bi côté en termes de matériel ak yooyu ça n'a pas été compliqué.
parce que dama doon jënd Ok. matériel petit à petit di denc en fait xam nga affaire xam D'accord. man instant mu nekk saa yi loolu bu ma tëdd rek moom mu dese tellement fii caméra yi fii xam nga guitare yi xam nga dama mës a bëgg musique aussi Ouais. donc guitare Waaw, yi c'est vrai que gis nañ la nga woy tuuti. voilà xam nga affaire yi dajaloo fa benn instant ma ne nag xam nga lii foog mu génn fii quoi Waaw. mu génn ma commencé wut local def commencé wut local pendant quelque temps après mo toxal bagage yi quoi yóbbu leen foofu ñu ne top mic partie micro Ok. mais comme on dit début tout le temps tu fais des erreurs booy lancer ci benn Booy lancé wu ci benn. booy lancer wu par exemple di ci benn projet waaw. tam nga defee erreur bon man totalement Ouais. erreur pour man erreur bi ma def mooy que ni ñun ay graphiste la on a le matériel on a tout waaw c'est pas en fait c'est il fallait quelqu'un boo xam ni moom mooy dem wuti ay marché Waaw. Un commercial. un commercial effectivement donc ubbi naa pratiquement toog naa ay un mois yooyu xam nga yoo xam ne dañuy wàcc su ma liggéeyee jee wàcc après maa ngi studio tëju Ok. travailler sur ci comment faire pour lancer le faire ma fa nekkee ba je rentre chez moi je dors ça je l'ai Ok. fait pratiquement pendant 2 à 3 mois mais bon à chaque fin du mois da ngay génne xaalis sa poche pour fay continuer Dëgg la. tu vois donc je me suis dit que je vais impliquer des gens te instant boobu aussi mënu ma woon yëkkati xaalis pour di recruter ay nit pour di leen liggéeyloo parce Parce que yaa nar a fay salaire yi quoi. que salaire te vraiment sama salaire permettre moo que may jël ay yeneen nit di leen fay Ba pare di fayal location. ba pare di fayat location c'était pas possible du tout bon après là ma yaatal j'en ai parlé autour de moi j'en ai parlé avec les amis et puis xam expliquer leen que ni c'est un projet boo xam ni ku ko at mën nañ ko adopter ñëw ñu liggéey quoi tu vois Waaw. mën ñëw ñu liggéey que bu meññee ñun ñëpp ñu jëriñoo fruits yi quoi donc ça a commencé comme ça après gars yi adopté ko maa ngi big up Desi Badou parce que c'est un gars boo xam depuis le début il a été là et d'ailleurs jusque là sax moom moo fa nekk parce que comme moi je ne suis pas mon boulot me prend beaucoup de temps beaucoup de temps donc moom mooy nekk studio moom mooy gérer Ok. mooy gérer cadreur yi mooy xam nga il fait le boulot quoi. Ok. Tu vois donc là puisque amoon na assez de matériel côté vidéo et côté son on a commencé à décrocher ay séminaires par gauche à droite couverture séminaire couverture mariage couverture des trucs xam nga petit à petit quoi. Jërëjëf waay. Un an après contrat avec FH c'est ça. Ok. Donc aussi pour prestation ñu créé des prestations donc on faisait tout ce qui est visuel communication scène comme interne un peu lañ doon gérer quoi ay promo donc comme ñoom dañuy def tous les mois dañuy am ay promo donc c'est nous qui faisions les visuels pour gérer un peu seen communication visuelle de leen proposer et des trucs du genre vraiment et c'est ce qui nous a permis de survivre pendant après 2 ans. Ok.
non je peux dire que pendant 2 ans c'était ak loolu moo ñu doon permettre ñu fay suñu location et que de survivre quoi. Ok. Et à l'époque vous étiez yéen ñaar kese la woon. À l'époque man la woon ak y avait un autre boy Frank. Franky moom aussi boo da doon jàng. da doon jàng wàcc là-bas. Donc y avait man moom ak Bézi Badou. Et puis y avait d'autres jeunes yoo xam ne dañ doon ñëw tout le temps bu ñu amee jot dañ doon ñëw xam jàpp ci liggéey bi quoi. Ok. Tu vois. Donc on a fait ça pendant 2 ans. Et durant tout ce temps-là aussi ñu ngi doon jëm a taxawal suñu web TV benn chaîne YouTube. Ok. ñu ngi doon def ay prestations un peu di développer. Ok. su ma juumul si seen chaîne YouTube au début da ngeen doon couvrir ay événements Pikine. di def ay interview de temps en temps. Voilà foofu aussi naa si ñëw parce que bi may soog ubbi. dama disais que non il fallait que ma couvrir benn événement bu mag boo xam va me permettre li ñu créer. Ok. Stratégie. Tu vois donc foofu aussi xaw ma stade la xaw ma erreur la en tout cas fekk dafa amoon benn festival bu doon am moom la ñuy wax festival j'oublie le nom là Flow Up. Flow Up rappeurs yi ok. waaw Flow Up rappeurs yi quoi benn compétition la buy am chaque année. Donc je me suis dit que bon on va aller couvrir Flow Up bi day drainer foule bu bëri. Pourquoi pas le couvrir pour faire connaître pour créer. Donc là aussi j'ai investir naa ko parce que j'ai dépensé beaucoup d'argent sur ce truc là parce que là j'avais pas des cadreurs aw moon ay cadreurs. aw ma woon donc j'avais rien en fait j'avais le matériel mais à part le matériel c'est pas man mënu ma dem couvrir benn concert man kese. Ah gars. C'est sûr. Donc j'ai pris les cadreurs, il y avait eu des cadreurs. Journaliste boo xam ne moom moo doon def interview yi donc voilà. Donc chaque jour bu ñu doon dem dama leen di fay pour ñu dem couvrir. gars yi dañu ko def si Mali far. gars yi moo la ñu ne waroon nañ ci jàpp. Donc là aussi j'ai galéré benn instant. Après Flow et puis et pour woon aussi ñu bëri ay abonnés. Ok. Et que liñ ci doon xaar gisuñu ko à 50% quoi. Ok. Ok donc là aussi ñu commencé nekkaat noonu di jug di daanu. De service. Ça va maa ngi prestation yoo xam ne ça nous permet de survivre, de payer notre location et tout. Et côté notoriété, côté activité, vraiment, on a décollé quoi. Ok. Mais bon, comme immigré aussi, il y a une partie audiovisuelle, en fait, il y a une partie vidéo, comme il y a une partie audio. Parce que y a un studio d'enregistrement. Studio d'enregistrement. Audio, ok. Da ngeen di produire ay donc sons là où pour rappeurs yeeg yooyu. faut xam ne jeunes rappeurs yi voilà. On fait des sons pour les, on fait des beats, on fait des musiques de films, on fait des voix. Okay. Nice. Parfois tu as besoin d'enregistrer des voix pour les publicités, des trucs du genre. Ok. En benn jour, y a un gars qui est venu enregistrer. Ok. Ahmed, je le salue au passage. Opérateur bi ma doon wax léegi Badou naan la c'est un ami boo xam ni moom su ma nekkul studio moom moo fa nekk moom mooy gérer lépp. Ok. Donc ñoom ñaar xamante woon nañ bu yàgg quoi. Donc le gars au studio pour enregistrer.
di def son. Mais c'est quelqu'un bu xam ne lu mu wax nga retaan quoi vraiment. Mbaaru kenn mënu koo muñ. C'est un gars vraiment intéressant quoi lu mu wax nga retaan lu mu wax. Il voulait court que court se faire connaître. Ok. Il dit je dois am xam nit ñi dañ ma war a xam quoi. moom daal lu mu bëgg rek mooy siiw quoi. On lui a proposé l'idée est venue de Badou moom mooy copain boobu. On lui a dit maintenant tu sais quoi xam nga là loo wax nit ñi retaan. da ngaa neex. da neex quoi on va essayer de faire des vidéos. one man show des vidéos du genre one man show. ok. bu ñu ko defee j'en suis sûr que dina jàll même bu jàllee bu la nit ñi xamee après dafay jàll sa si teel a jot quoi. Bon le gars il était réticent au début parce qu'il est que ni moom bëggul nga xam ko ci ay comédie quoi. ci musique la bëgg gars yi xam ko. ok. tu vois ñu baab ko ba ne ko defal benn quoi parce que instant boobu mi ngi doon tooñ gars yi sur les rappeurs yi ci autotune ni ñuy defee seen ni ñuy def seen voix yi quoi. donc ni mu doon waxee autotune moo retaan lu woon quoi. ok. ñu ne on va arrêter gars yi génnee caméra yi ñuy teg enregistré def benn vidéo dugal ko mais ça dañ dugal vidéo bi en ci benn instant bu ndaw ñu ngi jóge ci à 2000 ou 3 abonnés dem ci ay 15000 abonnés. non la may wax ni benn vidéo. ci deuxième vidéo bi on a récolté plus de 10 000 abonnés. waaw. tu vois donc il a vraiment fait exploser le truc quoi loo xam ne bon. ok on s'attendait pas en fait. d'accord. et tur bi yéen a ko jox wala moom moo ko jox boppam. bon tur bi Badou moo ko jox quoi. ce tur bi c'était pas son nom mais dañ ne émission bi Roubé lay tudd en fait. ok. tu vois donc émission bi da nekk di sànni xeer rek quoi donc moo taxoon ñu jël concept Roubé. ok. après bon comme nit ñi bu ñu la xamee ci benn dañ lay coller étiquette nom bi donc gars yi di ko woowee Roubé loolu léegi fu mu tourné Roubé rek ngay dégg dootoo dégg Ahmed quoi. ci changé ngeen tur bi quoi. voilà. donc moom aussi il a beaucoup participé ci émancipation wu Malick Créa. il a vraiment nañu bëri xam Malick Créa quoi. liggéey bu am solo bu mu ci def quoi ma koy remercier moom it Ahmed quoi. ok. nice na bon gars yi comme ni ngeen ko gisee le gars derrière dans mon écran en tout cas c'est le fameux comédien qui a lancé en tout cas qui a fait décoller la web TV Malick Créa. Il est appelé Roubé et il est tellement drôle. Bon léeg-léeg moom lu ko neex nag lay wax du nekk di il appelle le chat par le chat et puis il parle des news et de l'actualité de ça avec ay façon noonu la koy defee et puis voilà avec son style et voilà il commence à se faire connaître et j'imagine que tey jii am ngeen contrat ak moom parce que bu xëyee jóg dem moom lu ngeen di def. waaw on a un contrat avec lui. ok. on a un contrat mais c'est quelqu'un vraiment compréhensible quoi boo xam ni vraiment. amul benn parce que début bi da nga koy wax boo ko waxee fay sax mooy la non mën na affaire bi dem rek. waaw après on souhaite que. donc du coup je lui ai proposé après on a fait un contrat du coup que bu reversement YouTube yi ñëwee il a son pourcentage. et puis voilà quoi jëm ko impliqué comme ça ñu gën ci sawar quoi. C'est ça. Donc aujourd'hui vous avez commencé à monétiser votre chaîne, c'est ça? Ouais, on a monétisé notre chaîne depuis un an, plus d'un an même. Et lu ngeen ci gagné est-ce que
ça permet de payer la location et de payer les employés wala tollagul noonu. Non, liñ ci gagné tollagul noonu. C'est plutôt les prestations, c'est les prestations de service. ñooñu c'est ce qui nous permet de survivre quoi. Mais c'est pas les revenus YouTube vraiment. Ok. Sur ce plan aussi ñu ngi ci liggéey bu baax parce que on est sur pas mal de projets instant bi nii. C'est là on est ñu ngi ci benn production série. Puisque au Sénégal moom temps c'est ce qui marche. Donc on essaie de se concentrer vraiment. De suivre la tendance quoi. Sur la production de contenu. Okay. Vraiment instant bi dañ ci def focus quoi. D'accord. On produit des émissions, et Yapal a été contacté par une télé de la place qui voudrait travailler avec nous sur des concepts d'émissions télé beaucoup plus professionnels en fait. Ok. D'accord. Bah, c'est excellent tout ça. Ouais. Et du coup, aujourd'hui, Milcrea a-t-il des employés ou bien combien de personnes en tout cas interviennent à travers ça? Bon, pour ils sont les permanents qui sont au studio tout le temps. C'est 2 personnes. Avec le gérant Barou, c'est 3 personnes en fait. Okay. C'est les monteurs qui sont en permanence au studio. C'est le monteur et le beatmaker. On a un beatmaker celui qui s'occupe de tout ce qui est enregistrement audio, tout ce qui est beat pour les rappeurs, tout ce qui est mixage, mastering, voilà quoi. Celui qui s'occupe de ça. Il y a un autre monteur. Et maintenant, on a des cadreurs qui ne sont pas forcément au studio tous les jours. Parce qu'ils sont tout le temps sur le terrain en fait. Ok. Si on a des productions de séries, des trucs du genre, on appelle les cadreurs, les preneurs de son et tout. Voilà. Ok. Et en gros, ouais, vas-y. En gros, une équipe de 8 personnes en fait. De 8 personnes, ok. Et pour les séries, il y a à peu près combien d'acteurs en moyenne qui interviennent dans vos séries? Pour les 2, parce qu'on a eu déjà à faire deux séries. Mais je dirais pas que c'est des sketchs en fait. Ok. C'est des sketchs qui def ci corps bi. Bon, def nañ 2 saisons. Bon, yooyu peut-être que dina am une dizaine de personnes. ñooy nekk acteurs yi, mais là vraiment sur une grosse production boo xam ni peut-être qu'il y a une personne. Ah ouais. Ouais, boo xam ni c'est vraiment une série quoi. C'est vraiment une grosse production. Temps yi ci lañ nekk quoi. Très bien. Ah, ça c'est cool. Et bon, là je vais parler un petit peu parce que je reviens sur l'illustration. Hein. Tout à l'heure, on a fait la première partie pour ton père qui t'a toujours essayé de te tenir et de te mettre sur le bon chemin. Et il a réussi tant bien que mal. Après Malick ne moom par force des gàddaay parce qu'il faut que mu voyager. Malheureusement bi mu demee bu dugg Canada mu ngeen ko xamee ci aéroport ba lañ ko vérifier xool ne papier yi mu yor normal ci la ñëw gëm boppam tombé ñu bokk school ñu bokk fighting, donc comme vous pouvez comprendre on a été en tout cas les 2 meilleurs élèves de notre promo et on était potes plutôt que rivales. On se partageait énormément de choses pour vraiment continuer à grandir et c'est comme ça que le destin nous a mis en tout cas ensemble dans notre premier boulot où j'étais peut-être recruté le premier, mais c'est pas le plus important. Le plus important c'est qu'on s'est retrouvés là-bas et quand on m'a demandé vas-y on cherche un autre profil comme toi, tout naturellement je l'ai recommandé. C'est comme ça qu'il est rentré
dans cette grande société de la place, où il a pu en tout cas obtenir un CDI qui lui a permis d'investir. Et aujourd'hui, il est en tout cas en phase de continuer à créer de l'emploi, comme il s'était promis. Quand il était en tout cas jeune, c'était son ambition d'aider et de créer de l'emploi. Et aujourd'hui, ñu ngi sant Yàlla. Et on pouvait voir, grâce à lui en tout cas et son initiative, il y a plus de 30 personnes qui interviennent en tout cas dans ce qu'il fait. Et on lui souhaite qu'il puisse en tout cas pouvoir payer 30 salaires, et c'est possible. Donc Malick maa ngi doon expliquer gars yi un résumé. Ok. Et je disais en fait que loxo bi, donc la main au-dessus, on va dire que Yàlla ak sa papa xëy na ñoo la doon téye pour nga bañ a gàddaay, parce que boo demoon xëy na comme ni ñu mënee gis deuxième loxo bi. ruube du la ne Malick saa waay tegal fii dara. waaw c'est vrai. monteur yi c'est vrai. ak comment dirais-je cadreur yi beatmaker bi duñ la mën a ne mille créa mais teg leen fii dara, tu vois. Et je pense que boo demoon daf may raconter rapidement benn histoire parce que ça m'avait beaucoup marqué. benn gars dafa doon ne àjjana weesuwul bés booy génn àdduna say dernier instant nga toog xool li nga def ci àdduna, nit ñi nga waroon jàppale yépp ñëw ci sa wet naan la Malick ñu ngi lay, wala keneen ak keneen ñu ngi lay jaajëfal ci li nga def, ndax yow mujj nañ am lii wala mujj nañ def lii. Et mu ne tamit dara gënul tëskëre et safara rek tàmbali na ci koo xamante ni da nga waroon def dara nga daw ko. topp sa bànneexu bakkan, topp sa am topp sa bëgg-bëgg, bañ a def lu la Yàlla sant. bés booy nekk ci sa lalu hôpital di waaj a génn, ñooñu dañuy ñëw ci seen nopp tamit di yuuxu di dal sa kaw nag yow yaa ñu waroon a jox liggéey, yow yaa ñu waroon a jox lu ñu dundee, yow yaa waroon a jàppale sama papa ba man du ma nekk agresseur nekk prison, yow yaa waroon jàppale sama doom ba du nekk prison, tu vois. Et je me dis tey ji sant Yàlla yaa ngi ci yoon bi xëy na bu Yàlla tracé woon pour yow. Et di ñaan Yàlla en tout cas Yàlla gën la taxaw et permettre la ngay continuer en tout cas di topp sa yoon et puis di def li nga war a def, te loolu rek doy na satisfaction quoi. C'est quoi en tout cas l'ambition de Mille Créa? Fan nga bëgg mu dem, fan nga bëgg mu yegg? Vraiment instant bi suñu ambition vraiment c'est être le numéro 1 en termes de fournisseur de contenu quoi. Ok. Rek Sénégal ay mbarod yi la ñuy dégg ay je sais pas am na yeneen yu ñuy dégg. On peut vraiment se positionner en termes de production de contenu. Et quand je dis production, même waxuma rek produire série. Mais au-delà de série, tout ce qui est contenu multimédia, on peut positionner quoi vraiment. Dernièrement, on a eu à déposer benn catalogue de contenu comme laa ko mën a wax. ci société de télécommunication de la place. Comme quoi pour les proposer des dalaltons. Pour les proposer aussi des sketchs et des vidéos pour leur plateforme de vidéo à la demande quoi. Ok. Et on essaie aussi de démarcher les télévisions. Parce que comme vous le voyez dernièrement au Sénégal, on a vu que les télévisions ils commencent di bëri. Mais en termes de contenu, ça ne suit pas quoi. Donc ñoom ñëpp ils ont ñëpp dañuy am problème de contenu pratiquement ku ci nekk ñoom ñëpp ils font la même chose.
donc on travaille vraiment sur ñu ngi liggéey en ce sens di créer des concepts vraiment originaux yoo xam ne nañ ko mën a proposer télé en dehors des productions de séries et ainsi de suite quoi. Ok. Donc vraiment on s'est donné objectif d'ici 2 à 3 ans de se bokk sur les premiers yu nekk Sénégal en termes de production de contenu. Espérons que yàlla dinañu may doole ba ñu. C'est cool. yaa j'espère que di ban conseil ngay jox képp ku bëgg a dugg dans le multimédia. Bon de se lancer affaire mooy tàmbale la rek quoi defal vas-y quoi fonce. Essaye. Parce que comme ni ngeen essayer ak groupe quoi. je peux dire que ni benn domaine la boo xam ni ñëpp ci. Il faut juste être créatif quoi. Il faut juste être créatif. Tey jii ak yow mën nañ def benn vidéo la même caméra même tout jox ñu lépp ñu am tout le matériel ñu róole ko mais man li may yi ngay def dañuy différent li ngay filmer ak ni may filmer dañuy différent donc c'est un métier boo xam ne vraiment ñëpp xaj nañ ci. Il suffit juste d'être créatif, créer des concepts différents et puis voilà. Ok, c'est cool. Mas ñu ngi koy bëgg Mas il est revenu enfin. Mais Massamba waa ju taxaw en graphisme xaw ma ndax ba léegi mais la dernière fois que je l'ai vu en tout cas il était un collègue de mon frère en tout cas dans leur entreprise et je pense qu'il était de passage là-bas mais Massamba ñu ngi lay bëgg et j'espère que yaa ngi dóor waar yow tamit ci entrepreneuriat bi et lu cool. Léegi moi j'avais une question. À quel moment monétiser pour quelqu'un qui a une chaîne YouTube et comment organiser ça en tout cas? Est-ce que tamit vous avez l'ambition de lancer d'autres youtubeurs like Roubé? Waaw sur ce point-là on a am na yeneen Roubé yi Roubé ñi nga xool ñu koy jéem a vraiment professionnaliser. ko wàññi yenn parfois injures yi ak xam nga les gros mots en quelque sorte. pour mu mën a jàll télé quoi. pour mu mën a jàll à la télé et sur les plateformes vraiment c'est quoi. Ok. Super. Au-delà de ça aussi ñu ngi xool yeneen contenu vraiment yu original quoi. moo tax tout le temps ñu leen ñuy conseiller pour un youtubeur. C'est-à-dire de faire quelque chose boo xam. Faire ses vidéos. Soit c'est quelque chose boo xam ne da nga ko bëgg ko def soit c'est quelque chose boo comme on dit tu sais y a un de mes frères qui m'a dit un jour un truc il m'a dit que ni boo investir sur un truc boo xam ne bu la si ñëpp bàyyee yow di nga ko mën a doxalal sa bopp. Ok. c'est-à-dire que ni investir sur un truc boo xam ne adduna yëpp duñ la bàyyee yow di nga ko doxalal sa bopp. Il faut pas investir dans un truc boo xam ni tu comptes sur les gens pour ñu doxal ko. Donc conseil boobu laa jox pour un youtubeur débutant de vraiment de faire des vidéos yoo xam ne il va pas dépenser beaucoup d'argent pour le faire quoi. Parce que quoi qu'on dise aussi début bi c'est assez compliqué pour nga mën a monétiser parce que foog nga am benn certain nombre de durée de visionnage. Et puis il faut avoir 1000 abonnés déjà. Pour ñu déjà commencer xool sa ndax on doit te monétiser. C'est que il me semble 4000 heures de vue. Ouais, 4000 heures de visionnage. Je sais mu ngi naan est-ce que le Wolof n'est pas un frein pour vous? Pour Roubé. Pour Roubé. Waaw, mais bon, c'est que pour Roubé aussi xamul pas français. Donc c'est compliqué vraiment pour nga développer les trucs en français. De toute façon man pour man y a assez de Sénégalais pour benn instant sous-titre pour avoir assez de vues. Instant doon na sous-titrage mais xam nga le Wolof tel que ni ko nit ñi di déggee soo ko traduire perdre humour bi yëpp da nga koy perdre.
man de je suis pour en tout cas garder Roubaix authentique. De toute façon, comme je dis, Marodi bu nekkee di dox, c'est parce que c'est les Sénégalais qui les regardent, parce que c'est une série la plupart Wolof la, et pourtant ils enregistrent des millions d'abonnés. Ils ont, je pense, bientôt 3 millions d'abonnés, et parce que Sénégalais yaa ngi leen di suivre. Donc pour man, si on se focus sur les Sénégalais et qu'on réussit à avoir 1 million de Sénégalais, pour moi ça suffit pour gagner pas mal de thunes, quoi. Maintenant, voilà, il faut faire un bon boulot et puis voilà, donner envie aux gens de en tout cas de s'abonner. Mais am na benn question aussi bu ma la bëgg a laaj, comme yaa ngi commencé nga ay sketch maintenant, lu jëm ci wàllu série yi. Aujourd'hui ñu ngi dégg ay série yoo xamante ne vraiment on se demande est-ce que dafa war a génn télé warul génn télé, est-ce que nit ñi war nañ ko tourner, parce que c'est des séries yoo xamante ne peut-être day détourner un peu population bi, yóbbu leen ci lu baaxul. Est-ce que tu as pour vocation d'aller dans ce sens, wala ay série plutôt yi inspiré nit ñi gëmloo leen seen bopp, wala da ngay def business pour def business anyway lu ma def baax? Non, business pas business pour business, parce que éthique bi aussi foog ñu ko quoi. Faut côté éthique bi foog ñu gérer déjà tout le temps dama si parti boobu, par exemple Roubaix, donc yenn parti yi dama ko doon dagg parce que je voulais pas vraiment, est-ce que je voulais ñu ansi trop nit ñi, donc pour man c'est important que ñuy wan nit ñi ñun ñooy ñan en fait, ñu wan nit ñi suñu valeur en quelque sorte. Parce que comme je dis, lu tax jeunesse africaine bi wala jeunesse sénégalaise ñoom ñëpp bëgg dem kaaw, ñi bëgg dem États-Unis, ñi bëgg dem xam, c'est juste parce que nous ont le rêve américain bi ñu wax noonu, gars yi nous ont vendu un rêve. Maintenant nag ce que je dis sama gars, c'est à nous maintenant de leur vendre le rêve africain, comme ni ñuy waxee le rêve américain ñu vendre, mais on va se baser sur ñoom li ñuy def, parce que instant bi boo xool la plupart des séries réalité yi ñu wan du suñuy réalité. Effectivement. On wax des choses yoo xam ni c'est vraiment daal quoi, alors que ni suñu bopp lañu war a wane. Donc vraiment que ni su mooy samay production, parce que aussi du fekk du production yi ñu def du suñu propre production, des fois on fait des coproductions par exemple. Waaw, je disais am na ay troupes yoo xam ni tout le temps dañuy ñëw ak seen concept, dañuy ñëw ak seen série vraiment yoo xam ni c'est déjà bind nañ concept, def nañ scénario yi tout, donc ñun on vient en termes de appuyer en technique quoi, coproduction nekk boo xam ni dañuy gérer aspect technique bi, ñoom ñu gérer tout ce qui est scénario et casting, ñoo gérer seen acteurs et tout, donc yooyu doo mën a ñëw changer scénario bi, est-ce que tu vois. Mais bu fekkee ne suñu production la, comme je disais, on préfère vraiment faire des trucs yoo xam ni des trucs qui nous ressemblent pas, des trucs qui montrent qui on est vraiment. Ok. On a vraiment, comme je dis, au Sénégal, on a pas mal de récits yoo xam ne war nañ ko mën def. On a pas mal d'histoires yoo xam ne war nañ ko mën a tourner. On doit vraiment être fier de notre culture, bañ a tout le temps di toppandoo tubaab yi wala di toppandoo américain. On n'a pas besoin de ça. Ok. Loolu nice na. Yoo xamante ni boo bëggee tas société da nga koy teg ci digg télé bi, tas njaboot bu njaboot tasee société tas, et pour man kenn warul nangu li yàq sa réew nga koy jiite, paaka bi rey sa réew waruloo ko daas. Et Malick mu ngi def en tout cas liggéey bu am solo, et puis di ñaan en tout cas mu continuer jëm ci kanam et que mu mën a taxaw réewam, taxaw askanam, waa goxam, créer emploi bu bëri, ndax ay jeunes ñu ci jàpp mën a éviter en tout cas li ko dal ko, c'est que gàddaay ak papier yoo xamante ni tegul ci yoon ba mu yóbbu la ci ginnaaw kaso bi. Donc loolu am na solo. Aujourd'hui peut-être boo ñu employé tey jii nii xëy na ñu ngi commencé di génne seen xel ci gàddaay,
et dañu Malick bu leen expliquer histoire am ñoom dina delloo si seen xel ñu gën a gëm seen bopp et job et pour man des personnes comme Malick buñ ci amee 1 2 3 je pense que buñ ko multiplier par 3 ça fait beaucoup de personnes qui vont travailler am ci. Du coup li ma lay laaj mooy question bu may laaj ñëpp Malick ku gëm sa bopp nu muy mel. ku gëm sa bopp. waaw. Je dirais que moi c'est quelqu'un boo xam ne gëm sa bopp déjà mooy xam sa bopp avant. Et puis xam sa bopp mooy tout le temps di xool lu lay jëmale kanam et puis nga fay def. Ouais. Voilà gëm sa bopp mooy avoir des idées yoo xam ne daf lay jëmale kanam. am avoir des idées yoo xam ne dafay jëmale kanam sa entourage et dafay jëmale kanam sa réew. et que nga ko réaliser c'est juste ça. L'impossible n'existe pas quoi vraiment. que ni c'est pas pour yàlla jox ñu xel. jox tous les moyens yoo xam ne bu ñu góorgóorloo rek dinañ réussir quoi. Effectivement. Donc moi instant bi ñu toll la jeunesse africaine waruñu am dara lu ñuy envier kenn. et que ni instant bi aduna fi mu toll moom lépp yem na quoi boo bëggee gëstu mën nga gëstu boo bëggee sàkku xam-xam mën nga sàkku xam-xam. c'était pas comme avant non vraiment avec internet tout est disponible quoi loo bëgg a jàng mën nga ko jàng daal. Je me dis que ni voilà quoi il suffit que ñu bëgg def des choses rek bu ñu góorgóorloo tuuti yàlla dinañu dimbali ba ñu fu bëri àgg fa quoi. Ok, c'est cool. Sa bopp et essayer d'aller de l'avant quoi. Tous les jours quoi. Et éliminer les barrières de la tête comme le dirait Baba Dema. Comme l'a dit Baba Dema quoi vraiment. Ok, jaajëf. En tout cas, merci Malick pour ta disponibilité, le temps que tu nous as accordé. Merci pour ta patience, hein, malgré la connexion, on a réussi à le faire quand même. Ouais. Et puis voilà, on va faire le montage pour le rendre beaucoup plus fluide et puis gars yi xam l'essentiel de ton parcours. Et puis voilà, di la ñaanal que yàlla taxawu la ci sa projet ah. 1000 créa je pense que yaa ngi soog a créer benn création nga def gum 1000 créa mais xam naa am na 999 yu war a ñëw ci ginnaaw quoi donc il y a du temps et il y a beaucoup de choses à faire donc ñu ngi ñaan en tout cas yàlla ubbi sa xel nga diversifier ah bañ a yem ci multimédia bi rek may créer ah yeneen ak yeneen et puis am naa yaakaar di nga ko def quoi. Amin. Bon di remercier gars yi nekkoon ci ligne bi ñoom ñëpp. di remercier Dimen Jean-Charles notre grand frère. di remercier dem Elew Massamba ñu ngi lay bégg bu baax. di remercier ñëpp ñi seetaan Kako Diar quoi. aussi da ngay séntu ci sa émission bi avec tous les projets que tu as. yàlla jàpp si yàlla teg ci loxo sàmm ñu ba fi ñu bëgg a àgg fa quoi. Amin. En tout cas, merci beaucoup et passe une bonne soirée. Et puis à tantôt. Jaajëf, bonne soirée, ciao.